waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñu tolloon ci azkaaru sabaaxi wal masaa mooy ñaani suba yi ak ngoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo takkoo woon yooyu yëpp ñu di ko jàngat ndax yoonu am ba giilug borom bi tabaraka wa taala moom du dara lu dul rek topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéema def lépp lum daan def toppi ndigalam bàyyi tereem lool rek yoon wa qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah ne ngeen daal bëgg dee ne da ngeen ne bëgg ngeen yàlla topp leen ma moom yonent bi bu ngeen ko toppee rek yàlla bëgg leen ci bëggeel googu mooy dem nag ba indi ak xaritoom moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom bi bëgg jaam bi dëgg bëgg gi gën a fort ci askaaru sabaax wal masaa yi jàngoon nañ ayatul kursi jagleel ko ay bind yu xaw a bari jàng qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ñu koy tudde al mu'awwizat yooyu it ñu jagleeloon ko bind yu takku tey ñu jàng beneen zikr beneen tudd yàlla ci tudd yàlla yooyu nga xam ne ci suba gi ak ngoon gi lañ koy def bii nag di ak muslaay gu am solo goo xam ne bokk na ci muslaay yi gën a diis yi gën a dëgër mooy wax bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa as-sami'u al-alim muslaay boobu ñetti yoon lañ koy wax ci suba gi ak yeneen ñetti yoon ci ngoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne amul benn jaamu bi yàlla boo xam ne dana wax ci suba
suba bis bu ne ak ngoon nga ngoonu guddi gu jot ne bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. amul kenn koo xam ne dana wax loolu ñetti yoon dara di ko lor kon bis boobu boo ko xasee wax bis boobu moom dara mënatu laa lor boo ko waxee dara du la lorati ba ngoon jot nga waxati ko ci ngoon gi dara du la lor ba subaat jot maam yi lore yépp yàlla dox na sa diggante ñoom. la ci jiitu mooy iblis ak ci mbokkam muy seytaane yi làmmiñ yeeg cat yeeg ñi lori nit ñeeg lori jinne yeeg yépp yàlla musal na ci nit kooku bu dee ne xëy na wax ko ñetti yoon musal na ko ci ba ngoon jot bu dee ne wax na ko bu ngoonee ñetti yoon yàlla musal na ko ci lor yi ba suba jot. ñaan gi lan moo tax mu am wàccuwaay boobu moo di ne kii ñaan dafa ñaan ci turu yàlla ci muslu ci turu yàlla ci mu musal ko ci lépp luy lor moo xam ci asamaan la moo xam ci suuf. loola nag ak ñaan la goo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koy dégg daal di koy wuyu daal di koy aar. lan la ñaan gi firi bismillah ci turu yàlla laay musloo ndax bismillah toujours la muy firi mooy ci turu yàlla laay defe la ngay def. masalan bu dee kuy jàng nga ne ci turu yàlla laay jànge bu dee kuy muslu la ci turu yàlla laay musloo bu dee kuy lekk la bismillahi akul ci turu yàlla laay lekke kon li ngay wax bismillah loola nga ne ci turu yàlla laa koy def. kon fii kii lan lay def mooy day muslu ci lor yi mu ne ci turu yàlla muy allah yàlla ci sa tur wu màgg wii ci laa musloo. tur woowu nga xam ne laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa amul dara lu mën a lor bi nit ki musloo ci turu yàlla woowu amul dara loo xam ne mën naa lor mën na koo lor te fekk muslu na ci tur woowu moo xam ci loolay lore ci asamaan la nekk wala ci suuf maanaam turu yàlla boo ci xasee muslu yàlla aar na la amul lenn lu la mën a lorati loola moo xam liy lore ci kaw asamaan la nekk wala ci suuf parce que kat yàlla mooy ki am kattan te mooy ki mën a sàmm nit ki nag bu musloo ci yàlla ba yàlla jox ko kiiraangeem amul lenn lu sañ a taxaw di daw ci jëmati ci loola pour lor ko parce que ki nga xam ne moom danaan kun fayakun na am rek muy am kooka mooy wax kooka nag ne ko nekkal ci kaaraange boobaa nag yépp dañ la fay bàyyi lépp même jaan ja sax bu la doon romb du la ñëwee mat parce que yàlla moo la dugal ci kaaraangeem te jaan ji mbindeef yàlla la yàllaa koy digal ci dogalu yàlla lay doxe te yàlla mooy dogal ci bis boobu ne dara du la lor kon jaan jaag jiit jaag yépp amu ci dara loo xam ne dana mën a lor kenn te fekk def na lii. kon bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa amul dara loo xam ne dana mën a lor ànd ak turam ci suuf si wala ci asamaan si kon ci turu yàlla moom lay musloo lépp luy lore. wa huwa as-sami'ul alim te yàlla day mooy kiy dégg mboolem lépp lu ñuy wax di gisit mboolem lu ñuy jëf borom bi dara ump ko lépp da koy dégg. al alim mooy ki xam kon mi ngi dégg mooy lépp lu am kàddu rek borom bi mi ngi koy dégg mi ngi xamit mooy jëf yéeg yeneen yi ci des yépp lépp dara ump ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara ump ko ci moom yàlla dañoo juum yonent bi moom am na yu ko ump ndax mbindeef la xamul xëyb waaye yàlla moom dara ump ko moo xam ci asamaan moo xam ci suuf yépp mi ngi koy xam bu ko defee nit ki bu musloo ci yàlla ci yi lore yàlla daal di ko ciy musal bu ko defee dara duutu ko mën a lor ca bis booba. am na it beneen riwaaya bu ñëw ne ñaan goog ku ko def
balaa yi bette du la dal ci bis boobu balaa yi bett dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ne képp koo xam ne daay wax bi muy gont ne bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim nee na mu wax ko ñetti yoon nee na balaa buy bette du ko dal ba keroog muy xëy mu ne ku xëy nag wax ko ñetti yoon balaa buy bette du ko dal ba keroog muy gont balaa muy bette mooy masalan musiba yii di jékki-jékki rek di bette di dal nit ka jékki-jékki ne rek accident na jékki-jékki ne kër ga lakk na jékki-jékki ne xale ba lap na ca géej ga wala ca piscine ba wala yu mel noonu nga xam ne day bette yooyu yëpp dara du ko ci dal ci bis bi kon lii day wane importance bi ñaani suba yi ak ngoon yi am mooy boo ko dee def da ngay nekk ci kaaraange gu mat sëkk ba nga xam ne dara luy lore du la dal kon ñaan bi moom daa bokk ci yi nga xam ne nit ki da koo war a farataal lool bu jullee suba balaa muy def dara mu wax ko ñetti yoon bu jullee takkusaan balaa muy def dara mu wax ko ñetti yoon niki noonu fexe ba njaboot gi jàng ko xale lum tuuti bu dee ne mën naa jàng nañ ko jàngal donte dañuy toog dik ko sax ba keroog mu koy man bu ko defee ñu di leen ko bàyyi xel ba xam def nañ ko wala defuñu ko xale yi dañ leen ko war a jàngal bañ man ko mag ñi di ko defal xale yi waaye it di leen ko jàngal ñu koy defal seen bopp kon ñu jàngaat tuuti ñaan gi ba nga xam ne ki ko bëgg a mokkal amaana mu man ci dara bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim imma nit ki jël digam di bind wala mu jël luy enregistré pour enregistrer ko bu ko dee bëgg na ko man encore ñaan yi mi ngi ci téere Hisnul Muslim muy téere bu siiw boo xam ne ñi jaay téere yi l'islam yi ñëpp daanaka ñu ci bari am nañ ko ñaan gi ma nga ca ci téere boobu traduire nañ ko ci làkk yu bari bokk na ca français ak anglais ak yeneen làkk yu baree bari bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim ñu waxaat ko ñetti yoon bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim li tax ñu koy baamu nii mooy du ñuy déglu ñëpp ñooy man ñaan yi te da nga ci gis koo xam ne dana ko dégg mu itteel ko lool te amaana bu ko rawee fii balaa mu koy gisaat feneen amaana mu xaw a jafe ci moom bu ko defee ñu yombalal ko mu mënaale ko fii ñu waxaat ko beneen yoon bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim léegi dañ koy wax ñaari yoon yoo xam ne dañ koy tegale bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim
mbokk yi xool leen ñaan yi ni mu yombe ak ni mu gàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digge ci lu rëy lii te xadis yi xadis wér la yonent bee ko wax digge ci ne képp ku ko def dara du la lor ba ngay xëy li ko noonu boo ko xëyee wax ko dara du la lor ba ngoon jot nit ñi nag am ca ñu bàyyi ñaan yii toppatoowuñ ko xamuñ ko sax dem nag dugg na ca ñall ya topp ñooñu nga xam ne dañ naan ñoom ñooy ñaankat yi ñu di leen jox ay fasaka ay téereek ay pettaawak ay ndombaak yu kenn xamul ñu di leen ko jox ñu xëy sonn lool ca yooya waxuma la ñuy daj pour am loola xaalis yañ cay ñàkk seen temps yañ cay ñàkk waaye buñ koy defit coono bañ cay daj téere ya na muy diise ak na muy mel xam nga ne moos boobu coono dara jëru ko ànd ak loola nag ñu ñàkk ca ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ndax téere yooyu ku ko takk loolu ci bokkaale la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ku takk téere kooku bokkaale na borom xam-xam yi wuute ba xam borom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne téere yi li ci nekk agul ci waxi bokkaale wala dara kooku bokkaale gu ndaw lay doon bu dee nag la ci nekk waxi bokkaale la ay tur yi jinne ak yooyu nga xam ne ci lay wallu wala ñu beneen kooku bokkaale gu mag lay doon téere boo xam ne ay xaatim ak yooyaa ca nekk yooyu moom li ci gën a bari ci mbirum njabar la xaatim moom xase nekk ci téere bi li ci gën a bari ci mbirum njabar lay dugg kon yooya gis nga ko na muy soree la nit ki yàlla da koy soril yàlla day tax nit ko duutu am kaaraangeeg yàlla da koy bàyyeeg yooya ba pare nag mu sonal ko lool ci àddunaam ba pare nag du ko jariñ dara loolu taxul nit ki aaru ay gëm-gëm la yoo xam ne ña koy takk ñoom ñoo ko am rek jàpp ne da leen di aar waaye dëgg-dëgg day tax ñu manqué kaaraange ndax seytaane yooyu buñ ko nit ki xasee takk dañ koy mën a dugg nu mu leen neex kon nañ xam ne li ñuy jariñ mooy ñu jàngaat ba xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax doon digle ñu def ko loolaay jariñ nit ñi waaye buñ ko fi bàyyee rek leneen luñ mën a dugg daf ñuy lor lañ ca bëggoon duñ ko am mu dox suñ digganteeg suñ boroom ba duutuñu gërëm ba pare nag sax nag ay lor moo ñu cay fekk waaye bu dee nag dañuy ñëw ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale di takkoog moom loola de moom dañ cay am njariñul àdduna ak njariñul alaxira ba pare mu àggale ñu ci suñ borom kon fii la ñuy yemandi ko tey subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي